أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. ay ñoom bu ñuy caricature gàmmu dañuy wax ne gàmmu genre bidaa la boo xamante ne nit ñi dañ fay dem ngir fonkee fa ñeneen ñu dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga gis Baay moom di insister bu baax ci gàmmu ba pare tamit di insister ci perdition bi nga xamante ne suñ jamono mu ngi koy dund ak ne alquran nekkee solution pour époque yu difficile yooyu nga xam ne moom la ñuy moo époque bu difficile bi ñuy dund. comme Baay contemporain la day mel ni remarque yi muy def day valable pour ñun tamit daal maanaam le temps les choses n'ont pas tellement changé depuis fi bi Baay génne àdduna wala léegi lu mu fi def comme constat bu amee rek day gën a accentué wu sax au fond dégg nga léegi nag am na loo xam ne dama ko bindoon ci conférence ñoom Abu Hamid al-Ghazali bi ma ci waxtaan ak sama benn mbokk mu ne ma lii daal foo war a tey wax ci alquran rek na nga ko wax nekkul nag maa ko tànn pour wax ko tey mais de évolution wu lettres yi moo yëg si ba ci alquran donc ma ne naa ko jàng dama ci wax ne bon ci arabe laa ko bindoon mais bon mën naa ko traduire dafa wax ne damay wax ne alquranul karimu haza nuuru al abadiyu wal kalimatu al ilahiya alxaalida laysa mujarradu nassin yutla bal huwa risalatun tatajawazu xuduud allugati walzamani litasila ila amaaqi alqulubi huwa lugatu alqulubi alsaadiqati qabla an yakuna balaagatu alalsuni wa nabdu alarwaaxi qabla an yakuna xurufan masturatun innaka xiina taqra'uhu la taqra'u mujarrada kalimatin bal tashcuru ka anna alkawna bi asrihi yusgi macaka wa ka anna kulla ayatin taxmilu fi tayaatiha sirran xaasan bika waxdak. premier paragraphe dama ne alquran karim alquran mi nga xam ne dafa tedd mooy leer ak yàlla gi nga xamante ne c'est une lumière éternelle, c'est une parole divine boo xamante ne aussi tamit dafa immuable, d'accord, c'est une lumière éternelle, c'est une parole immuable. laysa mujarradu nasin yutla nekkul rek benn texte booy lire, c'est pas un texte booy lire nii rek alquran bal huwa risalatun tatajawazu xudud allugati wa zaman mais dafa nekk benn lettre boo xamante ne dafay dépasser limite yi temps ak espace, d'accord, li tasila ila amaqil qulub ngir mu nga yegg ci sa li gën a xóot ci sa xol bi, d'accord. Donc c'est une lettre destinée à parler à ton cœur, d'accord, au-delà du temps et de l'espace, d'accord. huwa lughatul qulubi sadiqati mooy alquran mooy langue bi nga xamante ne xol yu dëggu yi moom la ñuy jàng qabla an yakuna balaghatul alsun avant muy nekk éloquence langue rek dégg nga discours xol bu dëggu la avant muy nekk une question de pertinence linguistique, d'accord, de pertinence dans la langue. wa nabdul arwaaxi qabla an yakuna xurufan masturatun dafa nekk tamit mode d'expression wu ruux yi xol ruux yi dund ci yàlla seen mode d'expression mooy alquran balaa muy nekk ay xaraf yoo xamante ne dañ ko rëdd bind ko tënk ko ci benn kay, d'accord. Donc c'est un discours spirituel boo xamante ne dafa percutant au-delà des lettres yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser pour di ko jàng. xam nga moo xam ne waxtaan nañ leen fi benn jour ci li ñuy woowee almaani ak al awaani. mooy almaani mooy les sens, mooy signification profonde du texte bi. almaani c'est
c'est les réceptacles les récipiendaires yi nga xamante ne ñoo contenir signification profonde yooyu noonu mën nañoo wax ne alquran bii nii c'est un réceptacle circonstancié de la parole divine essentielle comprendre kon alquran dépassé na li ñuy jàng nii rek comprendre ngeen baax li may wax alquran dépassé na li téere bii nii nga xam ne 114 surat la nangam ak nangam alquran gën naa yaatu loolu comprendre ngeen bu baax ma ne innaka xiina taqra'uhu la taqra'u mujarradu kalimatin sooy jàng alquran tu ne lis pas juste une juxtaposition de mots bal tash'uru ka anna al-kawna bi asrihi yusghi ma'ak dafa mel ni booy jàng alquran da ngay yow war nga mën a yëg ne tout l'univers est en connexion avec toi yow miy jàng alquran bi wa ka anna kulla ayatin dafay mel ni tamit aaya bu nekk taxmilu fi tayyaatiha dafay contenir ci biir dans son esprit benn mbóot boo xamante ne yow la ko yàlla jaglal yow mi koy liir wax daka yow kese comprendre nga de huwa alkitaabu alladi yusma'u samtuhu kama tasma'u kalimatuhu alquran mooy téere bi nga xamante ne da ngay dégg silence am comme ni ngay déggee ay paroles am maanaam suy wax yaa ngi dégg su waxul tamit soo déggul tamit mu ngi wax comprendre nga suy wax yaa ngi dégg soo déggul tamit mu ngi wax taqra'u bayna suturihi durusul xayaati wa tara fi nuurihi inkiyaasu sama huwa alkitaabu alladi yataxaddaaka an tanzura ila alsamaai li yudakkiraka bi annaha marfuatun bila amad mu ne alquran mooy boo koy lire di lire texte bi di nga gis ne que alquran daf lay jox ay leçons de vie te tamit ci biir leeru alquran da nga ci tëbbee yow miy jàng leer goo xamante ne asamaan la jóge mooy téere bi nga xamante ne daf la invité pour nga xool asamaan si ngir mu fàttali ne la asamaan si dañ koy yëkkati ba pare te dara teewu ko maanaam nga bâtir en hauteur te tabaxoo ay piliers pour mu teeku xam nga lii kéemaan la wa ila al ardi li yudakkiraka bi annaha mafruusatun bila taab mu wan na la alquran moom nga jàng alquran tamit mu fa fàttali la ne suuf si tamit dañ koo tàllal ba mu tàlli ñereet te ki ko doon def sonnul summa ila qalbik topp nag mu fàttali la mu nekk discours boo xamante ne tamit daf lay invité pour nga inspecter sa xol bi li yudakkira bi annahu maskunu asrarin la tuxsa ngir mu fàttali ne la sa xol bi ay mbootam ci yu ci dëkk yoo xamante ne xamuloo nu mu toll dégg nga de yaqulu llahu yàlla nee na wa nafsin wa ma sawaaha ka annama yad'uka li taktashifa daaxilaka hada tawazun alladi yuakkisu xikmata alkawn bi asrihi mu dafa mel ni alquran daf lay invité nanga ne la xoolal li la wër yëpp soo xoolee li la wër yëpp ba nga émerveillé wu mu ne la li nekk ci yow moo gën a yéeme comprendre nga sanurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim xata yatabayana lahum annahu alxaq alquranu wa in bada kitaban yuqra'u huwa fi lxaqiqati xayatun tuaashu nee na bu fekkee ne alquran dafa mel ni en apparence dafa mel ni livre bu ñuy jàng la mu ne non alquran en réalité c'est une vie qu'on doit vivre dégg nga dund gu ñuy dund la kullu ayatin fihi mir'atun tara fiha nafsak bépp aaya ci alquran booy jàng rek seetu la boo xam ne da nga ciy gis sa bopp yawma takunu fi faraxin benn bis nga nekk ci kontaante boo nekkee ci kontaane tajidu fi alqurani ma yaziduka surura boo nekkee ci mbégte da ngay gis ci alquran lu lay dolli mbégte wa yawma takunu fi diqin tajidu fi ayatihi sabilan yuftataxu amamaka al amal soo nekkee ci jafe-jafe da ngay gis alquran di la envisager loo ay porte de sortie pour nga am motivation
dégg nga de huwa alkitaabu alladi yujibu asilatan lam tatraxha baadu wa yusfi jaraxan lam tuaraf annaka taxmiluha mu ne alquran mooy tontu ay question yoo xamante ne mosoo ko woon posé sa bopp moo lay tontul ay question yoo xamante ne mosoo ko woon posé sa bopp te di nga ko mos a posé sa bopp comprendre nga mu ne moo lay fajal ay jàngoro yoo xamante ne yow xamoon ne sax yow feebar nga ko comprendre nga te alquran moo lay tontul ay question yoo xam ne mosoo ko posé sa bopp te di nga ko mos a posé sa bopp moo lay fajal ay jàngoro yoo xamante ne yow xamoon ne sax am nga ko ci sa bopp. yàllaa ngi wax ne fiihi sifaa'un linnaas yàllaa ngi ne ci biir alquran bi am na ci loo xam ne saafara la pour nit ñi. ayatuhu tuxmasu li ruuxika bi annaka lasta waxidan dafay mel ni aaya alquran yi dafay lay dëgëral pour fàttali la ne ak lu mënti xew wéetoo même soo nekkee yow kese kenn jubluwu la nga nekk yow kese di régler say problème bopp mu ne alquran dafay lay wax ne non wéetoo maa ngi ak yow wa anna fi kulli xurufin rahmatun tantaziruk te bépp aaya ci alquran rek am na benn dafa porteur de miséricorde boo xamante ne yow lay xaar pour jox la ko mu ne alquranu kitaabun la yustahlaku li annahu kullama qara'tahu wajadtahu jadira mu ne alquran dafay mu ne téere la boo xamante ne du ay à expiration parce que saa boo ko jàngee da ngay fekk ne téere bi mérité na pour ñu jàng ko c'est pas comme benn livre bu ndaage saar bind boo ko liiree benn yoon nga mu doy la sëkk wa kullama abxarta fihi iktasafta aalaman amaq saa booy gën a géeju ci alquran rek ngay découvrir ay monde yu gën a profond yi nga xamoon mu ne kon toujours yaa ngi découvrir ay réalités yu bees si alquran huwa kal bahr alquran dafa mel ni géej amwaajuhu la tatawaqaf duusoom yi mooy vagues yi duñ taxaw vagues yi dañuy renouveler wa kunuzuhu la tantahi trésoram yi duñ jeex mukk dégg nga wa kullu mawjatin taxmilu laka risalatun muxtalifa te bépp vague ci alquran yi xam vague yi dañoo bëri waaye mu ne bépp vague ci alquran rek am na message bu bees bu wuteeg bi mu la joxoon comprendre nga huwa alkitaabu alladi yaqra'uka kama taqra'uhu alquran mooy téere bi nga xamante ne daf lay liir comme yow ni nga koy liiree dégg ngeen wax est-ce que daf lay jàng comme yow ni nga koy jàngee yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na xujjatun laka aw alayka alquran dafa nekk argument pour yow wala contre yow waaye nit tamit alquran la nit moom mooy sax alquran bi dëgg-dëgg bi mooy nit mooy alquran dëgg-dëgg dégg nga de ma ne kama wa yu'idu tashkila qalbika kullama iqtarabta minhu te dafay maam sa xol bi ni muy soppandikoo ma état yi sa xol bi doon jaar émotion yi nga doon am alquran tamit daf la siy jaar loowaat ay boo jaaroon ci ay émotion ba génn ci ngay jàngaat alquran delloowaat la émotion yoo noonu mu ne fi hada alkitaabi alazimi yatadaaxalu sawtu wassamt téere bu màgg bi te tedd bi silence ak parole dañ ciy duggante maam noppi am na ci wax am na ci te yàllaa ne fa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun bu ñuy jàng alquran déglu leen te ngeen noppi ngir ñu yërëm leen mais écoute boobu écoute interactive la te même boo waxulee sax yaa ngi wax ak moom comprendre nga mu ne alquran kon noppi ak wax dañoo daje ci biir al maana wa ramz sens bu clair daf ciy dajeeg allusion ak symbolisme comprendre ngeen de al ardu wa sama wa asamaan ak suuf dañuy dajaloo ci alquran li tajida nafsaka wa anta tutaabi'u rixlatahu ka annaka tanzuru fi mir'atin tuakkisu suratak alxaqiqiya mu ne ngeen nga fekk sa bopp
booy jàng alquran nga mel ni yaa ngi topp benn tukki boo xamante ne tukki boobu noonu maanaam da ngay suivre benn tukki ci biir alquran boo xamante ne tukki bi daf lay renvoyer sa propre cheminement yow comprendre ngeen de mu ne dafa mel ni kon alquran dafa mel ni benn seetu boo xamante ne daf lay refléter sa propre image essentielle comprendre ngeen de yaqulu allahu nuuru samawati wal ard yàllaa ngi wax ne yàllaay asama nuuru leeri asamaan ak suuf wa ka anna xurufahu fihi si'aun fi hada min hada nuuri alladi yuniiru alquluba wa yuxyi al arwaxa mu ne dafa mel ni bépp xaraf ci alquran rek day mel ni comme benn extrait ci lumière boobu nga xamante ne dafay leeral xol yi di dundal ruux yi alquran bi yëpp xam nga lumière la mu ne mais dafa mel ni bépp xaraf ci alquran benn étincelle la bu jógee ci lumière boobu nga xamante ne étincelle boobu noonu doy na pour dundal sa xol bi waaye doy na pour leeral sa xol waaye doy na pour dundal sa ruux hada laysa mujarradu kitabin taqra'uhu kon nag alquran ce n'est pas un simple livre que tu lis bal huwa rafiqun nasiru maahu fi rihlatina dafa mel ni àndandoo la boo xamante ne dañuy ànd ak moom di tukki kullu safhatin fihi hiya xatwatun naxwa alxaqiqiya bépp jéego boo jéego ànd ak tukki bi ngay tukki alquran daa mel ni benn pas la booy def vers la spiritualité vers ta réalité spirituelle wa kullu ayatin fihi hiya nabdun min alxayaati te bépp aaya bu nekk ci alquran rek xamal ne benn étape la aussi ci sa dund innahu alkitaabu alladi kullama gaabat mu ne alquran mooy téere bi nga xamante ne saa buñ demee ba réer si yoon bu mooy busol bi nga xamante ne moo ñuy delloowaat tegaat ñu ci yoon ñu war a nekk wa ida qara'tahu bi sidqin soo ko jàngee moom alquran ci dëgg saara qalbuka kitaaban maftuuhan soo jàng alquran fekk da ngaa dëgg rek mu ne sa xol bi dafay mujjee nekk benn livre ouvert dégg nga yu akkisu anwaar as-samaa yi boo xamante ne dafay nekk réceptacle pour leeri asamaan wa saarat xayaatuka sa dund gi nag dafay nekk qasidatun maktubatun bi lughati al-hubbi al-ilaahi dafay nekk un poème écrit dans le langage de l'amour divin dégg nga loolu laa tënkoon bu may waxati ci alquran naa ko wax dégg nga de bàyyi moom moo demee da nga fekk day wax ne inna sirri kalaamu rabbil mubiinu ay ilaahi alladi bihi nasta'iin faj'ali ruuha wal lisaana dawaaman wa fu'aadi mataa talawtu yaliinu taqsha'iru al-juluudu war-ruuhu yasmu inda dikri al-hakiimi aw yastabiinu bàyyi nee na man sama mbóot mooy waxi yàlla bi nga xamante ne dafa leer nañ mooy alquran dégg nga rek kalaamun qadiimun laa yumallu samaa'uhu moom la Cheikh Ahmadou Bamba wax nee na alquran wax ju yàgg la waaye cafkam du sàkk waaye mu ne kon rabbil mubiinu boobu mooy ay ilaahi mooy sama borom bi nga xamante ne bii ci moom nasta'iinu ci la ñuy dimbali faj'ali ruuha kon nag da nga def sama xol bi sama ruux bi def suma làmmiñ dawaamal jamono bu nekk wa fuaadi ak suma xol bi mata talawtu su may jàng alquran yéli mu noonu tax sangabul juluudu war ruuxa yasmu mu ne na yaram ni kii ba pare ruux bi yéeg inda dikril hakiimi fa bu ñu tudd téere bu tudd bu xereñe bi alquran la tuddee dikrul hakiim tudd bu xereñ aw yastabiinu wala mu for am lumière waaye ba nga fekkaat tamit bàyyi di wax ne rabbi habli haada alkitaaba wa habli sirrahu ismaili siwaahu mu'inu rabbi yow sama borom habli nag ma may haada alkitaabu bi la téere wa habli te nag ma may sirrahu mbootam ismaili siwaahu mu'inu ndax aw ma keneen ku dul moom kuy dimbale dégg nga
bil kaafi wa yatlu min baadu yaa'un wa siinun ci barkeeb xawaamim mooy xaamim yi nekk ci alquran yépp wa bi tawaasiimi ak taasiin miim yi nekk ci alquran yépp bil kaafi ak kaaf haa yaa ayn saad wa yatlu nga ak lañ jàng tamit min baadu yaa'un ginnaaw yaa ak siin mooy ma yaasin mbaay nag lettre bi nii la ko tàmbalee mu ne alhamdulillahi tabaraka wa taala tabaraka alladi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilaalamina nazira ahmaduhu subhanahu wa taala ala ma tafaddala bihi min mawahibi alimtinani wa ataaya altafdili walihsani xalaqa fa sawwa wa qaddara fa hada هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون جاءنا على فترة من الرسل فولد صلى الله عليه وسلم بمكة المكرمة وبلغ أشده فهبت عليه الوحي وبعث داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم فآمنا به واتبعنا النور الذي أنزل معه فأنقذنا بل أنقذ الإنسانية جمعا من ظلمات الجاهلية وحررها من إبادة غير الله الواحد القهار وودع حدا نهائيا للظلم والطغيان ونسب الأدل والحق والميزان ونصر ألوية الأخوة والمساواة في الحقوق كلها بشريعة خالدة ونور مبين كلكم لآدم وآدم من تراب بيننا الحمد لله مغي سانت يالا تبارك وتعالى يالا مي باركيل te kawe mu tudd ñaari alquraan yoo xamante ne tabaraka lay commencé tabaraka alladi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir tudd na barkeel na yàlla bi nga xamante ne ci loxoom la nguur nekk te moom yàlla moo àttan lépp nguur yàllaa ko moom yàllaa koy joxe qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha dafa violent yàlla nee na yàllaa moom nguur tuutil mulka man tasha dama koy jox ku ma neex wa tanzi'ul mulka mimman tasha damay foxati nguur ci ku ma neex gaay moom buñ xasee ba yor nguur dootuñ ko bëgg a joxeeti moo tax buñ koy jël dañ koy foxati yàggul fan yële rek tabaraka alladi nazzala alfurqaana barke na yàlla mi nga xamante ne moo wàcce alfurqaanu alquran turam yi day am lu bari lu muy jàngale am nga dafay am lu ñu woowee farqu ak jamoo alquran tamit daf lay jàngale farqu ak jamu dégg nga furqaanu mooy texale farqu mooy texale jamu mooy boole dégg nga inna alayna jam'ahu wa qur'anahu dégg nga alquran nee na ñun la responsabilité de texale ko ba mu leer ba ngeen xam ko ci ñun la nekk waaye boole ko nag ba mu dëxañu ci ñun la nekk donc da nga fay gis fanaaw da ngay gis baqaa u ci biir alquran qar'u yàlla wàccee furqaan mooy lii texale dëgg ak neen ala abdihi ci jaamam li yakuna ngir mu nekk lil aalamiina pour mbindaafoon yépp naziran ab waarekat ahmaduhu maa ngi koy sant moom yàlla subhaanahu tudd na ak sellam wa taala ak kaweem ala ma tafaddala bihi ci lim gënale min mawaahibi imtinaanin min mawaa ci ay bëbbëstalik may wa ataaya tafdil ak joxey ngëneel wal ixsaani ak mbaax xalaqa fa sawwa moo bind te moo yett wa qaddara te moo dogal fa hada te jubal hadaana li haza moo ñu jubal ngir mbir mi lislaam mi yàlla ñu ci jubal wa ma kunna nekkuñu woon li nahtadiya di jubee ci lislaam lawla an hadaana allah bu ñu yàlla jubalul woon kon nag mbir mi du suñu njàmbaar ñi gëm du seen njàmbaar moo leen tax a gëm ñi weddi du seen yaafus dégg nga de wasalaatu julli wasalaamu ak selmal
ala sayidina muhammadin yàlla nekk si suñ sang yonent yàlla muhammad mi nga xamante ne xaatimil ambiyaa yi moo matal yonent yi wal mursalina ak ñiñ jox téere arsalahu yàlla yónni na ko moom yonent bi bil huda ci njub wa diinil xaqi ak diiney dëgg li yuzhirahu ngir mu wane ko ala diini wala mu yéegale mu tegee ko kaw ala diini kullihi ci mboole mi diine yi wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin ku jël beneen diine bu dul diiney lislaam kenn du la ko nangul te boo demee yawmal qiyaamati ci ñi perte nga bokk mu ne walaw kariha al mushrikuun même bu fekkoon ne bokkaalekat yi yàlla yi dañuy bañ diine ji féete kaw yeneen diine yi diine ji dana féete kaw yeneen diine yi jaa ana daf ñoo dikkee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala fatratin min ar rusuli mooy bi yonent yi ñëwee ba dem ba seen message yi tombé en désuétude ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ba mu ñëwee nag moom yonent bi fa wulida mu daal di juddu sallallahu alayhi wa sallama moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi juddoo bi makkatal mukarramati ci makka moomu nga xamante ne dañ koo teral makka la juddoo da ngay gis gars yi dañ koy gàmmoo dégg nga juddu na makka daal laylatul mawlidi liti kaana li xaw ma lan nan la ko borom Hamziya waxee sururum bi yawmihi wasdihaa'u dégg nga kaana lid diini sururum bi yawmihi wasdihaa'u laylatul mawlidi dégg nga mu ne juddug yonante sallallahu alayhi wa sallam moom la amee ci bisam googu pour diine ji puukarewu ak mbégte dégg nga wa balaga ashuddahu mu daal di dem ba dëgër nekk mag fa habata alayhi alwaxy yàlla wàccee ci moom waxyu bi gaari girain qad atathu risalatun min allahi mahma jaa dégg nga ni ko bàyyi di waxee ci nan la Babacar kii bi xasida bi kafaaniya makral maakirina wa kaydahum dégg nga bi gaari girain qad atathu risalatun min allahi mahma jaa dégg nga Mamadou Malick si di wax ne wa kaana bad'an ala hubbi alxalaa'i illa an jaa fi lgaari ruuxul qudusi lam yahimmi wa kaana bad'an ala hubbi alxalaa'i mu ne yonent dafa commencé bëgg wéet ila an jaa fi lgaari ba benn jamono rek ci xunt mi fekk ko fa ruuxul qudsi Jibril dégg nga moom nag mu commencé naan sàng leen maa muur leen mooy alquran wàcc yaa ayyuhal muzammilu yaa ayyuhal mudassir wa bu'isa ñu yónni ko daa'iyan muy woote ilallahi jëme ci yàlla bi iznihi ci ndigali yàlla wa siraajan muy ak lamp boo xamante ne muniran dafay leeralaate wallahu yàlla yadu ila daari salaami dafay woote jëme ci kër ak jàmm wa yahdi man yashaa'u te yàlla dafay jubal ila mu daldi goreel ci jaami leneen lu dul yàlla alwaxidil qahaar yàlla miy kenn te noot wa wadaa yonent daal di teg xaddan nihaiyan la clap final maanaam moo jeexal tooñ ak ndëngate wa wadaa xaddan nihaiyan li zulmi wa tughyan wa nasabal adla mu inauguré benn ère boo xamante ne ère justice la
wal xaq ak dëgg wal mizaana ak mizaan mooy balance mais équilibre wa nashara mu daldi tasaare alwiyatal uxuwati drapeau yi fraternité wal musaawaati ak égalité fil xuquqi devant égalité en droit et en obligation yonent moo ko teg kulluha lépp nag ci yii nii maanaam mettre fin tooñ ak mbeew inaugurer ère maandu équité justice vérité équilibre ak fraternité ak égalité loolu yëpp daf ko jaarale ci bi shariatin xaalidatin ci système de droit boo xamante ne dafa immuable d'accord wa nuurin mubin ak leer goo xamante ne leer gu bit la. Donc ce n'est pas seulement la dimension juridique qui va permettre au prophète sallallahu alayhi wa sallam d'atteindre yi objectif yi ni objectif de fraternité de justice d'équité nangam du jaare rek ci système juridique bi parfois loolu laay critiquer nguur bi en quelque sorte. Pour moi il ne suffit pas de travailler conformité pour que tous les objectifs soient atteints. Là c'est un système de droit qui est humain, qui est perfectible. Donc c'est pas parce que dañuy respecter le droit à la lettre rek qu'on va arriver à une société juste et équitable, parce qu'il y a des notions qui sont très importantes mais qui ne veulent rien dire juridiquement parlant. Comprendre ngeen li may wax de am na ay notions yoo xamante ne pas pour que l'humanité dund dëgg-dëgg li mu bëgg dund yooyu dañoo am solo, mais pour le droit ça ne signifie rien du tout. Comprendre comme li ñuy wax ni dindi tooñ dindi mbeew teg justice teg dëgg droit mën na utiliser le droit pour faire ça. Donc comprendre ngeen loolu gis nga sax justice tamit la notion de justice peut-être ne passe pas par le respect du droit, parce qu'après da ngay gis il y a une question de légalité et de légitimité. Parfois la légalité l'emporte sur la légitimité, d'accord, et que alors que la légitimité mooy gën a correspondre ak justice, d'accord. Donc yonent sallallahu alayhi wa sallam système bi mu indi ce n'est pas juste un système de droit. xoolal rek ñi nga xamante ne ils sont dans la radicalité juridique en terre d'islam, ñaata tort lañ teg humanité bi. ñi ñuy woowee les radicaux, les djihadistes, termes yooyu ñu utiliser en fait c'est des termes qui sont appropriés pour des gens qui ne savent pas aller au-delà de la lettre du texte, des textes islamiques. kon yonent sallallahu alayhi wa sallam indiwul rek rigidité juridique, indi na lu bàyyi di woowee fii nuurun mubinun, une lumière, une sublime lumière, c'est-à-dire une contextualisation wala un approfondissement quoi, qui va toucher peut-être l'esprit de ce qui est posé comme principe. bàyyi ne kullukum li aadama wa aadamu min turabin, liy jeexal wax ji daal yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na ñun ñëpp ci aadama lañ jóge te aadama moom ci suuf la jóge. kon yax bu rëy ak gobar toju goog ça ne signifie rien. bu fekkee ne ñun ñëpp ay doomi aadama lañ ci aadama lañ jóge, ñi sant Caam ak ñi sant Jóob ak ñi sant Saar ak ñëpp daal, ñi sant le breton ak le nangam ak ñëpp daal ci aadama lañ jóge te aadama moom ci suuf la jóge. dégg nga moo tax Seydina Ali dafay wax ju neex, nee na annaasu min jihati tamsili akfaa'un abuhum aadamu wal ummu hawa nafsun ka nafsin wa arwaahum mushaakilatun wa aadumun xuliqat fihim wa aadaa'u fa in yakun lahum min aslihim nasabu yufaaxiruuna bihi fa tiinu wal maa. ndeysaan Seydina Ali nee na annaasu min jihati tamsili akfaaw, nit ñi ñoom ñëpp ay nawle lañ,
d'accord nit ñépp ay nawle lañ abuhum seen baay aadamu mooy aadama wal ummu ndey ji xawa mooy xawa nafsun wa arwahun ay va dire ay dund ay benn origine la ñuy am mais diversifié wu dans notre apparence ou dans notre appartenance, d'accord, en notre appartenance immédiate. inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. Donc notre diversité de couleur, de race, du dara lu dul pour qu'on se reconnaisse et qu'on établisse des liens, que ñu dem l'un vers l'autre. loolu la yàlla wax. Diversité bi c'est qu'on puisse aller l'un vers l'autre. li taarafu loolu lay signifier. loolu interaction lay induire. li taarafu pour ngeen interagir. ñu ne Léopold Sédar Senghor moo wax xawma lan ouverture ak enracinement. xam yaay kan bañ a xeeb ñi ci des. wa aadumun xuliqat ak ay yax yoo xamante ne moom lañ dajale di moom lañ bricolé ba nga nekk nit de. fiihim ci ñoom wa aadaun ak ay cër. dégg nga de. wa in yakun lahum min aslihim nasbun su fekkee ne ñoom am na ci seen ak cosaan lien boo xamante ne yu faaxiruuna bihi moom lañu war a mën a puukarewo mu ne xam nga lan lay doon fa tiinu wal ma mooy ndox ak ban loo foor doo génn yi minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra suuf lañ leen bindee fa lañ leen di delloo te ci suuf lañ leen di génnee beneen yoon. wa laysa li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin wala li abyada ala ahmara wala li ahmara ala abyada fadlun illa bittaqwa. yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne arab la amut ci kaw keneen ku dut arab, koo xam ne du arab tamit amul ci kaw ab arab, ku weex amul ci kaw ku xonq wala ku xonq amul ci kaw ku weex benn ngëneel illaa bi taqwa lu dul ne bu ko rek gënee ragal yàlla. arab gënul nit ku ñuul, nit ku ñuul gënul arab, nit ku weex gënul nit ku ñuul, nit ku ñuul gënul chinois bi, kenn gënul sa morom lu dul rek nga gën koo ragal yàlla. yonent wax benn mbir bon am na sax débat bu rëy ci wax ji mais comme wax ji li muy junju rek weddi ko sax dafay mel ni yàq temps la rek, waaye xam nga gars yi jàng xadis moom sama mbokk yi ñoom Cheikh Baye moom dañuy méticuleux daal. waaye annaasu sawaasiyatun ka asnaanil misht, nañ ne nit ñi ñooyam comme ni bëñi peigne à cheveux tolloowee noonu la nit ñi tolloowee. bon gars yi biñ ko xoolee ne nañ xadis bi am na problème, waaye bon maanaa bi muy kii moom loolu moom dëgg la. jaa alxaqu, yàlla bàyyi ne di aaya bi wax ne jaa alxaqu dëgg ñëw na, wa dahaqa albaatilu dëgg neen xotteeku, inna albaatila te neen moom kaana zahuqan dafa destiné à xotteeku. fa dahabat bàyyi ne ba yonantu juddoo nag, topp leen fil conducteur bi muy wax nee na ba yonantu juddoo nag, fa dahabat dafa dem unsuriyatul yahudi al mutabajjija, l'élitisme juif bi nga xamante ne dafa ostentatoire. nee na bi yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëwee indi égalité, équité ak justice lépp société bu yemoo ci la demee. ñoom lan lañ daan wax nahnu abnaullahi wa ahibbauhu. wax ju doy waar la. on va l'appliquer aux juifs traditionnellement, mais bëri na ay jullit bàyyi ma yam ci ñi mu xam sa taalibi bàyyi yoo xamante ne ils ont cette posture là d'élitisme ostentatoire qui se prennent pour les rois du monde. ñoo fi gën, suñu muqaddama fi gën, d'accord. te loolu l'islam moo ñëw, loolu la ñëwoon pour xeex. dégg nga ne
bàyyi ne na ba yonent ñëwee rek élitisme ostentatoire boobu nga xamante ne moo doon marque de fabrique juif yi et à juste titre ñoo fi ëppoon xam-xam ils étaient les gardiens du temple les interprètes des textes sacrés ñoom la woon mais ànd ak loolu yëpp daf leen yóbbu rek ci benn élitisme ostentatoire c'est-à-dire ku nekkul ñun rek doo dara dégg nga ku nekkul ñun rek doo dara bàyyi na ba yonent ñëwee rek loolu dafa dem ñun ñooy doomi yàlla te ñun ñooy ay soppeem loolu la gaañ a doon wax amaama nuur yi mu ne élitisme boobu dafa effacé wu devant leer yàlla bu leer bi wal xaqi daamiri ak dëgg gi nga xamante ne dafay noot lépp daal bal antum bàyyi ne moom dafay dàggeek ñoom tout le temps dafa dëgër pour ñoom et à juste titre parce que dafa jamono yi mu fekkee la mu ne bal antum waaye yéen ñii di wax ne yéenay abnaullahi wa ahibaahu basharun ay nit ngeen mim man xalaqa ci li yàlla bind yaxfiru yàllaay jéggal li man yashaa'u ku ko neex wa yu'azzibu te mooy mbugal man yashaa'u ku ko neex kama talaashat mu ne unsuriyatul yahudi almutabajjijati dem na waaye naka noonu tin kama talaashat hamiyatul jahiliyatu tamit maanaam ignorance tamit am na sa forme d'ostentation nga mooy arab yi njëkk yi rek arab yi ñoom tamit dañoo fonkoon seen bopp orgueil ñoom tamit naw seen bopp dañuy mel ni sama mbokki lébu yi rek dañuy bëgg seen yax bu rëy bi dañ koy fonk mu ne alquran dafa ñëw dindi loolu dégg nga c'est très important li muy wax dans toutes les sociétés il y a une forme d'élitisme classique traditionnel boo xamante ne dëppuut ci dara peut-être le courage guerrier lay dëppool dégg nga de wa faxruha ak puukareem gi bil aba yi ci bàyyi est-ce que dégg nga li muy wax mu ne forme de d'orgueil boobu noonu nga xam ne ignorant yi arabe yi moom lañ nekkee woon ak puukare gi ñu doon piikooroo seen bàyyi la un faxuta bi aba in zawi sarafi qad sadaqta walakin bi sama waladu mu delluwaat ay alquran ne inna akramakum indallahi atqaakum hada wa mundu ashhurin depuis ay weer ci année bi année 1968 la parce que lettre bi 8 juin 1968 la gàmmu la ixtafala al alam bi dafay feete alamu islami dafay feete bi mururi arbaata ashraf qarnan ala nuzul al quran yi mu ne depuis des mois ci année 68 jullit yi ñuy feete 14e siècle depuis bi alquran wàccee ak léegi mu ne alquran bu tedd bi nga xamante ne alquran ju màgg ji nga xamante ne ak fàttali bu xereñe bi nga xamante ne wa innaha la dikra jadidatun jadiratun bi an yuxtafala biha kulla sanatin wa kulla shahrin wa kulla jumaatin wa kulla sabahin wa masaa dégg nga mu ne alquran ji nga xamante ne dafa yelloo ñu di ko feete at bu nekk waaye weer bu nekk waaye aljuma ju nekk waaye suba bu nekk waaye ngoon bu nekk dégg nga boo demee danga fekk bàyyi moom kitaabun karimun min karimin munazzalu alayka kariman min kiramin alaw naswa kitaabun majidun min majidin mumajjadun alayka majidan inda zil arshi wal mahwa ala qalbi man yamxu dalala ma al ahwa kitaabun azimun min azimin munazzalun ala aadami al aqwaami man lubsuhu taqwa kitaabun min allahi aljalili jalaaluhu ala al mustafa al muxtaari man naalahu sharwa kitaabun bihi shara'a min al arshi naazilun shar'un min al arshi naazilun ala xayri maxluqin bihi turfau balwa alayka bihi xablan min allahi waasiqan wa fiihi najaatun min dalaalin wa min ixwa sooy liir lii day mel ni Sëriñ Tuubaa mooy wax
kaseram boobu kitaabun kariim mukarram dégg nga daay noonu la tëdd mais téere bi daal téere bu tedd la jóge ci ku tedd ñu wàccee ko ci yow yonent mi nga xamante ne ku tedd la min kiraamin jóge ci ñu tedd alaw maswa ñoo xamante ne dañoo kawe kitaabul majiid téere bu tedd la min majiid bu tedd mu majjati tey teddale wàcc ala xayri maxluqin ci koo xamante ne mooy ngeen di bindaafoon kon nag alayka yi maa ngi lay digal alquran xablan mu nekk buum goo xamante ne min allahi ci yàlla nga jóge waasatan nga téem bu baax fa fiihi najaatun min dalaalin wa min irwa ci biir alquran mucc ci réer ak ci mbew bàyyi neen fa alquran nag huwa xablullahi almatin mooy buum ak yàlla gu dëgër gi nga xamante ne tarafuhu bi yadihi wa tarafuhu al axaru bi aydina mooy buum ak yàlla gu dëgër goo xamante ne gennuk cat li yàllaa ko téye geneenuk cat li nag mooy gi nekk suñ loxo mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nettali na benn xadis boo xamante ne ali ibn abi talibin moo ko indi karamallahu wajhahu am na tamit werante ci xadis bi waaye li muy maana bi mu yenu rek man doy na ma sëkk pour di werante ci xadis bi seydna ali dafa wax ne samitu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul damaa dégg yonent bi muy wax ne ala innaha sa takunu fitnatun fitna dana ma sa ñëw de man rek ma ne ko mal maxraju minha lan mooy solution bu fitna boobu ñëwee ya rasulallah yow ki yàlla yoon mu ne kitaabullahi téere bi yàlla bi mooy doon solution bu fitna boobu ñëwee ndax fii nekk na ci téere yàlla bi naba'u ma qablakum xibaaru ñi leen jiitu wa xabaru ma ba'dakum ak annonce ñey ñëw après yéen wa xukmu ma baynakum ak règle yi àtte seen diggante comprendre huwa al faslu laysa bil hazl moom mooy li leer nañ du ak caaxaan wa man tarakahu min jabbaarin ku ko bàyyi ngi rek ne da nga mbëru qasamahu yàlla dana la dog wa man ibtaxal huda fi gayrihi adallahu ku jël kuy wut am njub te jaarew ko ci alquran yàlla réeral la dégg nga de wa huwa xablullahi almatin mooy bu mag yàlla gu dëgër gi wa huwa dikrul xakim te moom mooy texte bu xereñ bi wa huwa siraatul mustaqim te moom mooy yoon wu jub bi alladi la taziixu bihi l ahwa nga xamante ne bànneex yi mënuñ koo demee wala talbisu bihi l alsinatu làmmiñ yu xereñ yu kii mënuñ koo lëntal wala yashba'u minha al ulamaau boroom xam-xam yi duñ suur ci alquran ci jàng alquran wala yaxlaqu an kasrati raddi alquran du sàppi wala du maanaam du yàqu du frappé wu d'impertinence parce que dafa bëri ñu koy critiquer
wala tanqaddi ajaibuhu ay kéemtaanam nag du jeex huwa alladi lam tantahi aljinnu id samitahu xatta qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada mu ne mooy téere bi nga xamante ne jinne yi parew ñu koo déglu sax bañ ko déggee rek ñu commencé naan inna samicna qur'anan ajaban ñu dégg nañ alquran ju yéeme yahdi ila rushdi dafay jubale jëme ci njub fa amanna bihi ñu daal di koo gëm man qaala bihi kuy waxee alquran saddaqa dafay dëggal lu mu wax dëgg lay doon wa man amila bihi ku jëfee alquran rachada jub na wa man xakama bihi ku attewoo alquran adala maandu na wa man daa ilayhi ku wootewoo jëme ci alquran hudiya ñu jubal ko ila siratin mustaqim ci yoon wu jub fa ala hada la ara daa'iyan lil ishaabi fi hadihi alkalima wa innama usikum wasiyatan موجزة جامعة هي الإيمان بالله وحده والتمسك بكتابه الحكيم الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد بيننا li fi jot a romb yëpp te ma wax ko fàttali ko jaratut may nekk fi naan damay guddal di leen wax ne alquran dafa am njariñ li ma leen di digal daal mooy dénkaane goo xamante ne gu tënku la gu dajale mooy gëm leen yàlla moom kese te ngeen jàpp ci alquran mi nga xamante ne neen du ko dikkee kanam te du ko dikkee ginnaaw moom muy lu ñu wàccee te mu xereñ lool wala itisaamu maa ngi leen di wax tamit na ngeen jàpp bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal firaaru te ngeen daw kullal firaar yi bépp ak daw minal bidaa ci bidaa wal muhdasaati ak yañ sos ab sufiyanke moo koy wax wa tawaasaw bil xaqi na ngeen digalante ci dëgg wa tawaasaw bis sabri te na ngeen digalante ci muñ yaa duyuufa rasulallahi yéen yaa duyuufa rasulillahi yéen ñi nga xamante ne yeey nay gani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàmmu la leen ko waxee jàpp leen sunna si yonent bi daw leen lépp lu ngeen mën a daw bidaa ak luñ sos na ngeen digalante lu baax dëgg te digalante ci muñ man dha alladi yastatiu tajahula alwaqiu almurri fi hada alaalam inna alfitana bishatta anwaiha batat tuhaddidu alaalama sharqan wa garban والمسلمون اليوم على ما نرى ونسمع من الوهن والتفرق واضطراب الصفوف بايننا كان moo mën a réere tey actualité bu triste bi nga xamante ne moom la àdduna bi di dund mu ne umpul kenn actualité bu triste bi fitna yi ci seen ay façon yu bëree bëri fanaan nañ di défier monde bi penkook sow te jullit yi tey liñ mën a dégg ak liñ mën a gis mooy ne dañoo doyadi dañoo faible ba pare dañoo texalikoo ba pare seeni sàppe dafa tasaaroo mooy li xew nii rek jullit yi kullu xisbin bi ma ladayhim farihun ku nekk yaa ngi ci sa benn puxu kuréel bu ndaw di ko bàkkoo tu ne travailles pas pour l'unité ba bàyyi doon waxal tajmawul ayyaamu yawman qawmu muhammadin ala nahjihi min duni miryatin wa shakkin maa ngi ñaan yàlla wala boog maa ngi laaj sama bopp ndax dana am benn bis rek jullit yëpp nekk benn dajaloo def yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak njubam li muy point de repère bi te du am benn sikki sàkk bàyyi ne walaw laa dafullahi nnaasa baadahum bi baadin loolu aaya alquran la bu muy fàttali pour appeler ku nekk ci responsabilité am dégg nga walaw laa dafullahi nnaasa baadahum bi baadin la hudimat sawaamiu wa biun wa salawatun wa masajidun yuskaru fiha ismullahi kasira budul woon jañante gi yàlla di jañ yenn nit ñi ci kaw yenn nit ñi kon palaas yi jaamu yi yàlla yi yëpp dana yàqu moo xam synagogue la moo xam église la moo xam monastère la
muslimina al-yawm qad ittaxada hada al-Qur'an mahjura loolu nag mooy ne jullit yu bëri tey jii dañoo jël alquran wan ko ginnaaw fal yakun ciiduna idan tawbatun ila allahi taala alqaa'ili falawla id jaahum ba'suna tadarra'u fal yakun ciiduna tasmiman ala xamli risalati alqur'ani almunqizi dégg nga bàyyi li muy wax mu ne kon li waral problème yi yëpp am julliti problème yi ñu am yëpp li ko waral mooy ne dañoo jël alquran bàyyi ko ginnaaw kon nag suñu feeti tey jii suñu gàmmu gi tey na nekk occasion pour ñu tuub dellu ci yàlla yàlla mi nga xamante ne moo ñu wax ne bu fekkoon ne ñoom bu nattu yi ak musiba yi dalee seen kaw dinañ am humilité ba mën a dellu si man kon solution am dégg nga mu ne kon ñun li ñu war rek ci problème yi nekkee mooy ñu tuub dellu ci yàlla falyakun iiduna tasmiman ala xamli risalati alqur'ani almunqizi kon suñu feetu tey gàmmu gi tey da nekk occasion boo xamante ne dañuy jël résolution ne dañuy dellu ci alquran mi nga xamante ne mooy dundalaate dégg nga li bàyyi di wax da ci gàmmu faqad sami'tum fi alxadis almadkuri anifan kayfa wasafa alsadiqu almasduqu alayhi alsalaamu risalata alqur'ani alkarimi fi bayanihi alnabawiyi albadii wa fi kalimatihi aljawaami allati tughni an alsharxi wala yughni anha sharxun mu ne li ma jot a wax déggee ngeen si li ma jot a wax ci hadis bi passé gis ngeen ni ci yonent melalee moom mi dëggu te dëggal ni mu melalee lettre alquran ni mu melalee alquran dayo bi mu am ak solo bi mu am ci leeralin goo xamante ne ku naanewul ci géej ak yonent mënu koo waxee ak ci baatam yi nga xamante ne dafa dajale lépp mooy texte bi ñu li jot a lire sànq noonu mu ne texte boobu doy na pour nga nekk da nga koy leeral di ko kii te moom kenn mënul leeral dara ci alquran te jaaroo ci texte boobu noonu ayuha al ixwatu fi llahi innani uraxibu bi jamii alwufudi allati wafadat ila hadihi almadinati lil ishtiraki fi lixtifalati bilmawlidi annabawiyi sharifi wa uhanniu jamia man xadaru macana fi hadihi almunasabati wa ashkuru kulla man saa fi xidmati duyuufi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen sama mbokk yi gis nga bàyyi ni mu organisé discours mooy discours yi mu daan def ci fin yi gàmmu daal pour yeewi gan yi mu ne yéen sama mbokk yi ci yàlla maa ngi leen di wax bienvenue marhaban urahibu mooy maa ngi leen di wax marhaban bi jamiil wufudi ci mbooloo yi délégation yi allati wafadat ila hadihi almadina yi nga xamante ne ñoo ñëw ci dëkk bi mooy madina lil ishtiraaki ngir bokk ak ñun fi lixtifalaati bil mawlidi nabawi sharifi ci feete gàmmu gi nga xamante ne mooy gàmmu yonent bu tedd bi wa uhanniu maa ngi ndokkeel jamia man xadaru mboolem ñi teew maana ànd ak ñun fi hadihi almunasabati ci célébration bi mooy occasion bi wa ashkuru kulle man saa fi xidmati duyuufi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi doon dox pour teral gani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jàppewu leen ay ganam gani yonent bi lañ wa asalu llah alaliyu alqadiru an yaktuba lana wa lakum alqabula walsaadata waltawfiqa walfawza fi daarayn mu ne maa ngi ñaan yàlla mi màgg te kawe tey dogal mu bindal leen nangu ñaan gu nangu texe tawfiq mooy yàlla dëppale say mbir comme ni nga ko bëggee mu defalee la ko noonu wal fawzu ak réussite fi daarayni ci ñaari kër yi kama asaluhu taala comme ni nga xamante ne maa ngi ko koy ñaanee moom yàlla an yu ajjila bi halaaki asabati israil mu gaaw ci écraser les armées israéliennes mais ni mu waxee fii armée israélienne tuddee ko xam nga isaabaat suñ ko waxee mooy maanaam toutes les forces qu'elles soient organisées ou pas yi nga xamante ne elles roulent pour Israël et ses intérêts bàyyi nee na yàlla nag gaaw xalak leen moom responsabilité lay waxee nag wa bi taxriri al aradi al arabiyati al islamiyati allati ixtalatha al yahudu bi musaadati
wa charri wal udwaani te mu gaaw tamit yàlla libérer les terres musulmanes les terres arabo-musulmanes yi nga xamante ne daf ko occuper de façon illégale les juifs avec le soutien de puissance yi moom ay mbooloo yi hay ak noon la leen tuddee les puissances étrangères qui apportent leur soutien à Israël pour l'occupation de la Palestine. D'accord. wa yu'idu ila al-muslimina awla al-qiblatayni wa salis al-haramayni wa masra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tem dollaw ci loxoy julliti benn ci qibla yi nga xamante ne première qibla bi nga xamante ne julliti amoon nañ ko ah xam nga julliti baytul maqdis lañ doon njëkk a jublu avant ñuy jubdu Makka aynama tuwallu fa wallu wujuhakum satrahu dégg nga fa walli wajhaka satral masjidil harami dégg nga wa salisul haramayni ak deuxième lieu sacré en islam wa masra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa yonent bi déparé dem rañaani ji xam nga Palestine du lu ndaw wa an yuwaffiqa al ummata al islamiyati litadaaruki te yàlla may tawfiq communauté musulmane bi pour ñu rattraper liñ bàyyi mu raw leen ci cohésion ak unité ak nekk benn wa an yaruddaha tem delloo ko ilayhi ci moom taala raddan delloo goo xamante ne jamila wa ma dalika ala Allah mu ngi wax bàyyi pour jeexalee ko neexalaale ko tamassak bi azyaali nabiyi mutaabian madahibuhu wal muhdasatu la fala la fa tughnika an dusturi kurzin wa khalidin wa tughnika an juunin yarumu muhala fama napoléonin aw laninun wa markasun bi muuhan ilayhim xalli anka xabala kitabun min allahi aljalili jalaluhu qadimun wa baqin la yaxaafu zawala تلاه الفتى المأمون جهرا ويقظة فدع بعد هذا كل قيل وقال فيا رب قرر لي الأيون بأن أرى سوى الحق من ذا القرن ذال وذال ويعلو لواء الهاشمي وقد هوى لواء الغي والطغيان وهو تعالى لي moo nekk ci seyrul qalbi bàyyi di wax ne tamassak jàppal bi azyaali nabiyi mutaabi'an ci ceebéeri yonent bi nga topp ko mazahibuhu nga topp mazahibuhu yoon yam tracé moom yonent bi wal muhdasaatu yañ sos nag falaala bul laal bul jege fa tuxniika boo ko defee moom yonent bi nga jàpp ci moom jàpp ci yoon yim tracé dana la doy sëkk an dusturi kurzin wa xaalidin ci ay constitution yoo xamante ne sàmbaak dembaak paate ñoo leen tëral wa tuxnika an juunin dana la doy sëkk wëlis John dégg nga John mooy waa jooju yarumu mu xaala mi nga xamante ne dafay sàkku loo xamante ne lu jomb la de Oustaz Barham Diop nee na c'était un secrétaire d'État américain boo xamante ne dafa doon jéem a dox pour que la pilule de l'occupation passe dégg nga de bàyyi nag dellu si ci ay affaires yoo xamante ne jamono boobu 68 communisme dafa amoon doole trop bàyyi di wax nag ak marxisme léninisme yooyu noonu c'était un temps idéologique temps boobu nit ñi dañoo attaché woon ci idéologie trop mais li laay wax ne xalifa yàlla ak leneen du benn de c'est-à-dire même da ngay laaj universitaire communisme marxisme léninisme lan lay signifier du ko xam mais Baye dafa maîtriser non seulement les idéologies mais enjeux yi ak lim nar a mën a yàq pour terre d'islam moo tax mu ne man damay wax chaque jour ne Baye ñàkkalul fayda ñi ñun nag en tant que talibé Baye bu ñuy tudd ñi dañ leen di ñàkkal fayda quoi c'était comme si c'était mais Baye daf leen a jox importance reconnaître seen valeur parce qu'ils ont beaucoup contribué quand même. Napoléon Bonaparte c'est un symbole de la République française d'ailleurs dañuy wax ne sax ñun dañu doon jàngal en théorie juridique ne Napoléon Bonaparte en fait ce qu'il a fait c'est qu'il a utilisé le droit musulman
pour parfaire le système juridique français, d'accord, parce que Napoléon Bonaparte dafa demoon voyager ji Égypte affaire yooyu noonu, donc il a pris les codes musulmans ñëw adapté ko en France. Moo tax le droit français est très proche du droit musulman, parce que Napoléon Bonaparte justement il a fait ce travail là. bàyyi ne na fama Napoléon, mais quoi qu'il ait fait pour l'histoire, parce que Napoléon ñii li ma seetlu ci seen histoire, c'est que ils ont fait de grands exploits, mais en même temps ils ont fait de grosses bêtises à côté, parce que Napoléon c'était lui qui a restauré l'esclavage, je pense, hein? C'est lui, il a restauré l'esclavage, d'accord. Lénine, Marx, da ngay gis seen théorie yi c'est presque invivable. C'est un socialisme idéal, quoi, d'accord, à côté du socialisme musulman bi nga xamante ne c'est du pratico-pratique. Donc Baye respecté na leen, xam ne que c'est des éminences mais qui restent de l'ordre de l'humain, quoi. moo tax mu ne fa ma Napoléon Bonaparte aw Lénine wa Marx ñii ñëpp bi muuhan ilayhim, ils ne sont pas tributaires de révélation divine, c'est-à-dire que li ñuy wax xam-xam la rek, intelligence humaine la, du wax yu bu jógee ci yàlla. kon nag xalli anka xabaala, jële fi caaxaan yi. li am solo nga war ko jàpp nag, gën cee góorgóorlu, mooy kitaabun min allahi aljalili jalaaluhu, téere boo xamante ne ci yàlla mi nga xamante ne màggam gi ñépp xam nañ ko. qadimun daf fay yàgg, waaye wa baaqin, te ba léegi mu ngi fiy des. Très intéressant li muy wax, maanaam xam nga Napoléon Bonaparte, on ne parle plus des, xam nga, ay républiques yu bëri jaar nañu fa, 4e république, 3e république, 4e république, 5e république, et puis voilà quoi, la constitution de 1958, machin, il y a beaucoup de choses. Donc dépassé par le temps. Léninisme dépassé par le temps. Marxisme dépassé par le temps. mu ne nag alquran nag qadimun wa baaqin, dafa yàgg mais daf fiy des. laa yaxaafu zawala, ragalul désuétude. comprends nga te mu wax ci benn wax nag bii moom wax ji ñu bëri dañ koy jàng jox ko ñaari signification. talaahul fatal ma'munu jahran wa yaqazatan. mu ne dafa am benn ndaw loo xamante ne dañ koo wóolu buy jàng alquran ci yeewu ak ci yellu, mooy ci kaw. ñu ne bàyyi ndax yonent bi lay wax wala ndax boppam lay wax. waaye daal mu ne bi mu waxee loolu, fada baada hada, ginnaaw alquran bi bàyyil kulla qiila wa qaala, lépp lu ñu ne nee nañ ak ñu ngay wax, mu ne bàyyil loolu te nga jàpp alquran. fa yaa rabbi, yow sama borom, ñaanu xalifa yàlla lay yaan, fa yaa rabbi, yow sama borom, qarrir liyal uyuuna, na nga, arab bu ko waxee mooy qarrir, mooy na nga weexal al uyuuna samay bët, mais rassure-moi bi an ara, ne danaa gis man si wal xaqi, lu dul dëgg, min zal qarni, ci siècle bii, zaala jóge na fi, wa zaala te doo jóge na fi. comprendre nga, mooy période bi muy doon wax ne dafa compliqué. wayaalu te kawe, liwaa ul haashimi yu, drapeau yonent may ko jupp haashim. waqad hawa te jàng na liwal xayyi, drapeau mbeew, wa tuxyaani ak tooñ, wa huwa te moom taala yàlla moo kawe. on ne peut pas dire que mënoo wax ne daal que les choses ont changé, mais Baye il a réussi à créer une communauté spirituelle boo xamante ne suñu desee ci li Baye sampoon dana mën a contrebalancer modernité ak ay dérivam. mais nag ñun dafa mel ni li Baye baam danger yi mu doon xeexal ñun gisatuñ danger yooyu. est-ce que sax du ñun ñoo leen di exacerber? dégg nga mu ne ayyuhal ixwa, yan sama mbokk yi, taaba iidukum wa kullu aamin wa antum bi xayr. yàlla na seen fête neex, joyeuse fête, et que chaque année vous soyez dans la paix et l'opulence. donc bàyyi ko bind dimanche
11 rabiul awal 1378 mu nekk 8 juin 1968. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.